ngir jox seen togg cafka gu yéeme boole ci aar seen yaram ci bépp xeetu jàngoro jëfandikoo leen sunu épice bii di Habibi doomi dëkk bu tedd bii di Touba ñoo ko liggéeyee ko ay gàncax ak meññet yu bàyyikoo ci suufi Sénégal saytu ko ci ay laboratoire yu mag ci biir réew mi ak bitim réew ba dëggal ne amul benn xeetu effet secondaire dara raxu ko yéen ñi nga xam ne bëggu leen a jëfandikoo bouillon yi te bëgg seen togg am góo ak tem-tam ak cafka ko doy mos leen Habibi lamboo na ay njariñ ak ngëneel ci waañ yoo xam ne xel mënu koo takk kalim te ci togg yépp lay dem dina maafe di yaasa di ceeb di roofi ginaar ku ko boole ci ab marineem ñu tabb ko buur dolli ma poobaran ca am na tenki aniskari am na loree am jinjeer te saf na xorom togg goo ko def mu ful ko yokki ndamam doy na ci mukaay jeeg bu baax ci këram Habibi ngeen mën koo fekk fépp ci réew mi yéen grossiste yi wala détaillant yi ak yéen ñi yor kër yu mag te bëgg ci lu bari dem leen marché Ocass ca pàkku ginaar kër Serigne Cheikh Gaynde Fatma wala ngeen woote ci 33 978 00 70 wala 77 379 05 05 ak benn sachet Habibi bu fukki dërëm rekk dalay jox lu ëpp fukki xeeti cafka yu bokkul yaxana lu bari ci sa poos rax ci sàmm la aar sa yaram ci bépp xeetu jàngoro Habibi sunu soppe bii daal duñu ko weccoo ak leneen wala keneen Habibi safal bi fi gën ku ko mos danga ràññe bu baax ne janju du joor ku ko mos danga ràññe bu baax ne janju du joor mbégte ci bànneex njariñ yu dul jeex yóbbalu Baay Seex la ki Baay Seex la yóbbalu Baay Seex 1935 moom la juddu dëkk Dakar ak sànda diw turandoom garab gu gudd te rëy 1935 moom la juddu dëkk Dakar ak sànda diw turandoom garab gu gudd te rëy meññet mu lew di ca rot ngoon ak subaaki bëccëg fekk naa ju ndóol ati at keram nga seddine guy ay reeni koom-koom la sampal réew mi naat ku ne ñëw reggal na baa doola dool lii buur nga nee la ki may góoyut wexut gajamut làqul xetax ak i dëkk yaatal na barkeem ba gaa yi ñam ko ñépp ni cey bawal ab ajoor saalum ña xam nañu ko njaambur jiwaalo ba siin sax sippi nañ file say xeet yépp a fay daje muy séeréer wolof tukulóor pël fuuta bambara kii ndaanaan la démb ba tey wanqaas ya law na ba tiim kër sëñ ba sar kolobaan day tàbbi immel ba jaan di rot fa laaminu gëy tey xëy na gis bil désert sun nguur gi ne li mu nar mooy déjji dàtt ba ngir ragal mu indi fi ay seen naa fi ay bil désert alkaati yi li ñu nar mooy déjj Sandaga ngir ragal mu indi fi ay Baay Seex ni miin na ko ndax at mam jógee dëkk ba baayam yoroon na fi ab kanting di gont ak xëy diirub juróom ñetti fukki at yu teg mi ngi fi mooy yaayi marché yi moo def koomi réew mi la kuy bay reek xosak njarata ndimbal jaboota fi ne loo yor sa aajo faju tex tuuti góob ca lu rëy dàllak yéreek lujum ak jaarook lu xel dajiwul bandak kaset sant nan say jëf yu taaru du fay ay ndaw yu am jom ta di jàmbaara féete fi yow nga leeni yiir ati at masooni wala wëy taggub palaato bi yaay taarub ndakaaru bu wér kuy wër ero Sandaga teral na ñeek ña fi wëy wàccal ta dallu ji nag ndax yàgg nga sagale siggal la soppi sa mbub mi war na jekk te yey danan la taaxaat ba ngay xëy neseeka lerax delloo la ndaw yu la gëm ngay dolli koom ak i may ma jooy la patrimoine jooy aada jooy la cosaan tey jii da Baay Seex ca marseb Sandagaay fa mu xëy tey jii da Baay Seex ca marseb Sandagaay fa mu xëy allahumma salli ala sayyidina Muhammad lamboona xam-xam ak ñetti jubbam fu nekk lay dem yóbbalu Baay Seex la ki Baay Seex la